xëdd baaxul defar sama xëdd def ci caagi rek soow banaa nay raisin meew mi daka te yoo du may yeewu waaw du yàqu dugal naa ci frigo bi karmat baaxul cëtëtëtët teemoon damaa sonn lima rek jàpp si waaw cëtëtët xëdduma xoola instant sama ville va jàpp si rek sama ville variqué yi ñooy métti sama roulement kàcceer yi damaa soxla koo soxla yow yow laa déglu ñu ngi may déglu loolu tax sama fula sax damaa sëy wax tam sëy laa bëgg sa am maa jox si tey de lu ma ñaan yàlla mu neema Baye Mass moo sérieux waaw baax na punkal mu toll ni bàyyam ñëw ne la damaa sérieux moom koy alhamdulilah tarkal comme que sérieux nga tey bismillah yow laay déglu bon léegi damaa tëdd ba guddi ma xalaat ñu mën a wax keroog dëgg la ko wax il est temps mu wut liggéey wala may dégg maa lay déglu bu baax kay te dama xaw a sonn rek koor gee sax mu ne il est temps mu wut liggéey waaw loolu lu baax la loolu moom dalaa war parce que ëmpale woon ne ay sa musique kër gi man ak moom ñuy génn am nañ 3 ans ah te dama ko Aysa ma new Aysa mooy locataire bi Aysa mu ñuul sama Aysa man Aysa kan waxuma sama yaay waxuma sama tante de astu la Aysa waaw astu Aysa léegi Aysa léegi Aysa mu laa bëgg waaw takk dafa bëgg liggéey dajale lu ma nit ko am rek takk Aysa yow mii waaw mbaa xam nga jàppoo si dara mu xalaat mu ne jàppoo si dara papa man bi ma lay wax damaa bëgg nga maanaam nga motiver ma nga wax ma ku jox ma courage quoi maanaam takk xale bi mais ñu jàppoo si da nga am forme wala léegi yow sama gel nan nga koy taxee Aysa sama gel la maa moom dañuy génn lu neex ci kër gi gëloo kon papa Aysa saa bu ma ndogoo maay néegam ngay duul dama la justifier wala Aysa papa Aysa man la nopp papa ba si mu toll ni yow paa bi toll ni yow kon yow lii moo tax nga ëmbal sama yaay fexe ba génn ko kër gi bu dem dëgg te yoo yaa ngi doxaan ay suuf yow mii sax bu ma la mënoon génn kër gi dama lay génn maag Aysa doomu si kër gi ñu ngi fëlaale di sàmbax ndi ko di def lu mu saaf papa yow li sa wax la waaw Aysa gis nga yaa ngi koy woo wuyu la li ma la bëgg la kay ba jàmm si toog séeri moo namur waay Aysa moom leen laa soxla quoi wax ji ba mu gudd sama papa dama ñëw soxla tànn ak moom li ma la waxoon démb affaire takk bi yaa ngi comprendre léegi moom waxoon naa wax nee naa dama laa bëgg takk mais moom xaw ma dafa ne li mu wax xaw ma ko jàpp man comprendre ma nee na xaw ma day génn ak yow man ci comprendre pas lépp lu xew loolu am da lan moo am loolu dëgg la explique du dëgg sama papa day mag sama duma boole woor wax ju bari ñoom seen ñoom noonu damaa sonn lu ma wax dëgg la jàpp loolu am waaw mais yow la moo tax ba léegi ñuy génn waxoo ma loolu cuuj day xam lekkam cuuj gan parce que sa bopp sa fleurette nga xoj sa bopp yorul say verre def rond yow lan ndax xoj naa sama bopp xoolal bopp bi comme warga de warga dund lu neex dëgg la dund àjjana dama lay tax ñu dund lu neex cuuj day xam lekkam ay si yow jël ko ndaw lu évalué non mais attends waxoo ma loolu ay si yow defoo la li nga ma waxoon ça va li ma ku nii de bëgg a bari wax may ñu kas fet si kama ay boole sen mu dem ay bakkat yéen ma ngeen